waaw Abdourahmane Ibn Awf gàllaaj la goo xam ne ma ngi dox si nit ki nga xam ne tey jii suñu borom dafa dogal mu bëgg wërsëg dikkal ko ba noppi mu doon wërsëg bu barkeel. salaamaaleykum ñu ñëwaat ci suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah seet. ñu rafetlu ñii di ñu seetaan saa su nekk di leen wax ne bu leen fàtte bës cloche bi ngeen di mën a am notification saa yu vidéo duggee rek ngeen mën ko seetaan di rafetlu tamit seeni commentaire bu baax a baax di leen wax ne adresse moom moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk ca Golf Sud boo ñëwee ba si jumaa jëre boo ñu woowee ci numéro yi muy 78 287 25 44 numéro bi si topp di 77 853 67 95 di rafetlu bu baax a baax seeni commentaire sëñ bi tey dañoo bëggoon dañ ñëw si njëriñu Abdourahmane Ibn Awf ak luy ubbi wërsëg. waaw Abdourahmane Ibn Awf gàllaaj la goo xam ne ma ngi dox si nit ki nga xam ne tey jii suñu borom dafa dogal mu bëgg wërsëg dikkal ko ba noppi mu doon wërsëg bu barkeel te it mu doon wërsëg boo xam ne dafay ànd ak di ñëw ba noppi ay mbiram yëpp dox. léeg-léeg nag nit ki rabtee ko mu bëgg Abdourahmane gi ma ne ko faaw ñu defal la ñetti ndaw sagat dama ko doon wax benn góor mu ne ma xam nga ni Sénégalais Afrique yëpp ñoo ci gën a dëgër bopp léegi dama ko jox Abdourahmane Ibn Awf mu takk def une semaine mu ñëw fi ne ma sëñ bi daal affaire daal mooy loolu waaye dañ may dig rek fan yi ñi ma daan gis sax gisatuma leen dañ may dig rek ba tey ma ne ko léegi nañ la xoolal ma xoolal ko gis dafa amee rab ma ne ko léegi dañuy dindi rab bi am na liggéey bu nekk ci yaramam waaye garab gi ma ko joxoon wàññi na ci ba liggéey bi wàcc na ci seet gi bu baax waaye rab bi fi mu taxaw la ci buntu wërsëg bi la taxaw jour bi ma ko joxee sangatu rab bi nee na ma damaa tëdd gis ndox mu bari benn waaye génn ci rek xoj ma ne ko sangat gi ma la jox même chose gone gi ma ko joxoon noonu la ma wax waaye dane moom waa ji da ko doon dàq waaw moom nag ngeen dafa gis ndox mu bari waa ji génn fa rek xoj ko xam naa ni suba wala ginnaaw suba am naa yaakaar ni dina ma woo te bu ma woowee résultat la may jox ndax rab bi ma ngi bàyyi waaw kon léeg-léeg nit ki dangay sonal sëriñ ba rek wala ngay yokk sa fay rek ndaxte boo bëggaatee boo ñëwaatee si sëriñ ba léegi sax dinaa def ni ku ma koy jox xool yaramam ba pare nangu ko koo jox ndax loolu daf ci am solo ndax gars yi koo xam nga tey ji yow yaa ne ko boo ko takkee ubbeeku bu ko takkul ubbeeku woon nag yow lay wax dégg nga te nit ki fekk am yeneen mbiram yu nekk fekk jërëjëf ma ngi mel ni tey jii nga jaay nit ki yére ba nag yow waxoo ko ba xam bu koy sol day sangum déet da nga koo jaay rek ne ko yére bi def yére bu baax la boo ko solee bu seddaay bi du la sonal mu jënd mais bu sangu su ñëwee nag ne la yére bi dama koo sol waaye damay xeeñ da nga naan ko dangay sangu xam nga ne ma la dangay sangu mën koo sol léegi nag gars yi loolu lay da leen dal te nomba gi ndeysaan sama benn xarit kilifa gu baax la nag ndeysaan dafay ñëw ñu toog si di si waxtaan ci nomba gi di ci yokk di ci développé man ak moom di ci waxtaan ma ne ko sëñ bi kii koo koy jox moom bul ci am misaal bul ci am ay xaaral ma ñëw ak yëram maag jàpp ceeg bul ci jàpp bul ko jàpp na la jox nga jox ko man moom xam nga man moom dama ko yombal ndax maa ngi koy joxee 140 000 moom ma ngi koy joxee 640 000 mu ne ma amuma ci wàññi awma ci yokk awma ci yëramal ma awma ci bàyyi dalay wax lu leer bu la neexee léegi nga teg 300 000 ma jox la nomba gi nga yóbbu mu ne ma bu du woon la ma wax 1000 euros yi du ma ko wàññi ndax si sa kii la woon 650 000 mooy 1000 euros du ko wàcc waaw bu la ko joxee dalay wax lu leer boo ko takkee semaine yu njëkk ya ngay commencer résultat waaw ndax mag ñi moom fas lañ daan laaj wala jaam bu jigéen bu xamagul góor moom la mag ñi daan laaj fas wu weex wala jaam bu jigéen bu xamagul góor waaye nag jamono neexul te léeg-léeg ndeysaan nit ki nga jox ko Abdourahmane Ibn Awf seen diggante am ñaata portable lañ ma ci proposé waaw ndaw si sant ba maa ngi koy sant ba baax yaam waaye yàlla na ko yàlla defal tawfiq ñaata portable lañ la ciy proposé waaw ay waaye man dama bëggut
nit ki tey jii lépp daal bàkku baaxut yàlla na ci yàlla mosul. bàkku baaxut waaye daal buñ naan ubbeeku rek ku ko bëgg. moom gaaw na ci. ma ngi ànd ak juróom-ñaari ndabu sangat. waaw moo tax mag ñi lu ndaw lañ daan yox bàkki Sëñ Tuubaa wërsëg dëgg. sangoo koy may wilaaye weer la mucc saraxe. dégg nga kon na ci nit ñi góorgóor léeg-léegi nit it ñu jox ko Abdourahmane Ibn Awf sarax yi moom mu génneel ko boppam ndax nit ñi bokkuñ. sarax yi mu génneel ko boppam. dégg nga kon yàlla na yàlla barkeel te def tawfeex ak xéewal kon Abdourahmane gi ñu koy bëgg ñi ci ëpp balaa ñu ko wut nañu seetlu ba noppi. waaw dégg nga seet gi bu nekkee ñi nekk bitim réew ñeenti junni la. ñi nekk Sénégal yi ñeenti junni la. dégg nga amul moom wàññil ma yokkul ma noonu laay seetee. ndax listixaar dafa mën a jël temps benn ñaareel bi nit ki boo ko listixaaree daal di koy seetal xul mën na jom daal di jël ramle gi tëral ko. ndeysaan damaa dégg benn kilifa di wax si wàllum ul mën na jom ma ne ko ma ne ko wàllum ul mën na jom li gën a yéeme li ci gaa yi xamul. moonte ramle bi da koy génne. tey bu nekkee tey jii dafa taxaw ségal ségal mu ram bëgguma sax dugg côté boobu waaw bëgguma dugg côté boobu dégg nga dafa doon yeneen xeetu xam-xam da gars yi dañoo mën a copier waaw dañoo copier man mii ki ma ko leeral la dëgg Casamance sa dëkk man loolu musuma ko ci woon xam mu ne ma léegi dinaa la yónnee benn téere sama bàyyee ko fi bàyyiwul xam nga moom it dafa jàngut. loolu problème mu ne ma naa la ko yónnee waaw mu yónnee ma téere bi ma ne ko yow léegi li ci paa bi wax mu ne ma paa bi nee na nangam ak nangam mu ne ko déedéet lii dafa ramli bi dafa dugganteekul mën na jóg moo tax ramli ji ko miin dëgg dafa dugganteekul mën na jóg. waaw yal na yàlla barkeel sànq maa ngi lay wax sama waa ji koy joxe 600 000. moom am na benn téereem boo xam ne waa ju nekk Touba. moo ko jox téere bi ci ramle la téere bi di dox presque li ko sawaay laaj ëpp na 600 000. waaw kon ubbeeku moom Abdourahmane Ibn Awf bi baax na lool ci ndaw muy sàkku ubbeeku. nit ñi nag ndeysaan dañuy foog ni moom rek ngay kii si ubbeeku am na fi jaara bu tunaat mooy tamxaas. waaw tamxaas moom képp kuñ koy jox day fekk mu am dara lu mu. waaw lu mu jàpp lu dëgër sax. waaw ndax lépp loo nekk dana dox. moom ñu ngi koy liggéey 325 amul wàññin ma amul yokku ma yéram maag waaj amul ca. boo amee ñu liggéey ko boo ko amul ñu. amul sa baax sa benn technicien. saa yi di kooku moom da sa technicien sa waaj waaw. dégg nga la sa soxla. waaye gis nga moom moomu tey bu ko nit ki takkee. muy ànd ak ginaar yi. day wut ginaar yi lay ànd ak bu ko jotee. danañ ko wax nu muy def ginaar yi. loolu du lu ñuy wax ci kaw. du ñuy wax ci kaw waaw. waaw boo ko liggéeyalee nit ki wa nopp mu takk. bu takkee ñu defal ko weer gi yàggul ñetti fan rek lañ koy weer la. mu jël takk mu dem ñu raxasal ko jaaral ba mu set. mu takk jeex na. kaaraange la ubbeeku la yokkute la. fu mu bokk ak ay moromam dana këf seen lépp jël ko nangu. am na jaar bu 225 000. moom la ñuy liggéey si soxo bi du kasa faxaxaa xubban. waaw kooku moom boo bëggee bu nekkee xaalis képp moo la tax a jóg. ay kaaraange yu yëpp sa yoon nekku ci. booboo tax ñu naan jaarub xaalis. xaalis kese la. pour xaalis kese moo ko tax a jóg. moom pour ay wërsëgantu yi sax taxu koo jóg. loo saafoon teg sa morom nga jot ko ci moom. bu nekkee lu mu la dig la moom mooy jaaro bi dox lool ci këyit. bu 140 000 daf koy dox waaye boobu nag moo ci gën a gaaw ndax xaw ma ci woon loolu am na ci. ñi ma koy jox ci loolu laa ko seetlu da ngay gis koo ko jox rek mu ne la sëñ bi man samay këyit sax da cee far génnaale. ñaanu këyit nag du ma ne maa ci man ci Sénégal waaye yàlla am na lu ma ci xamal. te maa ngi ciy sant. yàlla baax na waaw séjour wala këyit ñu defal la këyit ngay mën di dem di ñëwaat. ci sant wala nationalité. maa ngi ciy sant bu baax. waaw ku ko bëgg a am. am naa ci koo xam ne dafa ndaw si mu fa takkoon pour am doom rek mën koo am la. carrément. waaye fu nekk dem na ko ci. bàccaat rek moo tax gars yi ma ne leen latif. ku ci jaaru mënoo liggéeyal kenn mën a. ku ci bëgg a am ñaata ngay. ndax naa ne ñi nekk Europe di laaj ngir am. man dégg naa sax ay ñoo xam ne nee nañu xalwati. dañu këyit daa jar xal. waaw yow loolu presque daanaka su boo ko téelee nit ki. yàggul. wet la mu yàggul. boo ko defalee wax ko sarax bi mu def ko méttiwul 120 000 man laa ciy laaj. 120 000. sarax bi bu baree ba bari
man du sarax bi maa koy génnee nag dangay woo sa mbokk na nit ñi dafa am ñu bëgg lu yomb. bëgg nga wérdal ko defal ko sarax bi man awma jot googu. waaw sëñ bi naa la yónnee xaalis bi nga defal ma sarax bi awma sëñ bi amul jot. waaw man mii dèjà damay war a def yenn sarax pour ma génn kër gi rek defi ji ko problème la yaa ngi nii fàttali nga ma benn sarax. sànq démb ay 4 heures du matin laa nekk booru Pikine wetu marché Poisson. di wër kuy jaay foofu soow ma mën koo génne. tey subaak léegi dama koo fàtte. ni ñuy wax nii rek la ci sama xel mi ne yar. kon kooku nga ne ko ma yónnee la xaalis ma defal la sarax bi amul jot. dégg kon na ci nit ñi di góorgóorlu. bële buñ la ko liggéeyalee ba noppi sa sarax waxal sa soxna wala sa rakk wala sa mag waaye am ñoo xam ne wóoluwuñ kenn. kooku moom mën naa ko defal sarax. dégg moo tax bu ñu defee sarax bi man damay photo sarax bi yónnee la ko sarax bi filmé la rek. dégg nga buñ ko liggéeyee ba noppi dama koy photo yónnee la photo ni ñu ko mbuusee ak ni ñu ko doon joxe. xam nga lu tax. damaa naqari deret du dara tax ma la koy wax damaa naqari deret man boo may woo naan may lii sax léegi ma wax la lu leer waxal ma delloo la doof ma ci kii wa kaa damaa xam ne li may may du nit la ko yàlla jaaral di yu moo ko yor yàllaa koy jaarale ci ñoom ma jot ci ndax rokki mi rokkaan yi la gaay rokki mi rokkaan jox li nga jox la léegi jërëjëf mu jërëjëf borom signalé temps moom balaa ngaa àggal sax mu commencé laa signalé ko waa jooju moom mooy laaj jaaro bi rek moom nee na soxla na jaaro bu baax a baax nga dimbali ko ci dundee yaakaar te xam ni du ko jot adresse bi moom ma nekk fa ci cité Aliou Sow bi nekk fa ci Golf Sud numéro téléphone yi nekk ni muy 78 285 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 boo ñëwee ba si jumaa ji de boo ñu woowee ci ñaari numéro yi wala nga envoyé say message si WhatsApp li ci mënta am rek sëñ bi dina la tontu dinañ jox rendez-vous suñu beneen émission wax si xam-xam jaaro bi amul si ndax doom sax bu ko bëggee day fay